asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la bisub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko tey ci altine ji mooy doon séenu bu njëkk ci weeru saabaan muy weeru baraxlu ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne noonu it lañu leen defale geneen xéewal muy yónni gi ñuy yónni ab yonent bu bokk ci yéen mu leen di jàngal samay laaya di leen sellal di leen xamal téere ba ak xaraña ga di leen xamal lu ngeen xamutoon suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak benn kama arsalna fiikum rasulan minkum yatluu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون صدق الله العظيم حديث bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragalal ñaanu ku ñu tooñ ndax amul genn kiiraay guy dox digganteem ak yàlla maanaam amul dara luy tee sunu borom nangu ko xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab rawahu al-Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h44 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili gee 20h13 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 18h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin